man nag maa ngi doog a gëm ne Sénégal maa ngi doog a gëm ne ku ma am nday ak ku ma amul nday moo fi am loolu moom na ko ñëpp nangu tey man am naa lu ma metti trop. ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. gars yi maa leen di nuyu di siyaare site internet yi teew fi yëpp ci Guédé di rafetlu liggéey bu am solo bii ngeen di def ànd koog Serigne Cheikh Thioro maa ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam di nuyu avocat Sonko mi fi dajal lépp di nuyu sëñ Cheikh Ndiaye mi nga xam ne moom la doon Ablaye Ndiaye sëñ Ablaye Ndiaye mi doon sampal seelir fii ci Guédé di woo jeunesse Guédé bi yëpp nan topp si ginnaaw sëñ Ablaye Ndiaye ndax ndaw lu sawar la te nangoo liggéey fonk président Sonko lool nag tama xam ci dara du tey rek lañ mas a daje ci mbir yu mel nii daje nañ ci béréb yu baree muy liggéey di liggéey ba bis bi tey kon ñu ngi koy sant di ko féliciter di ko encourager waa Touba yëpp jeunesse bi yëpp na leen xamal na leen lii lu war la na ko ñëpp def kenn ku ne koñ ba nga nekk na nga fa samp benn cellule pour jàppale président Sonko 2024 loolu moo fi des ci liggéey leneen li ci des mooy maa ngi woo suñ naataango Pastef yëpp bu ñu xuloo bu ñu xeex combat bi jeex na ba pare fi mu toll nii finition rek moo fi des nit nag du tabax ba war a raax war a peinture di màbb la mu tabax nañu bàyyi waxkat yi coowkat yi moo leen dese nit ki su waree dee il faut mu wequ kon nag yërëm nañu leen di ñaawlu nag benn affaire bu ma dégg tey muy Kaliphone ñu ne bàyyi nañ ko ñaawlu naa ko trop ndax li mu def képp ku bokkoon Pastef wala nga bokk ci Bougane wala nga bokk PDS giñ naa ci Sëñ Tuubaa ci kaso bi ngay dee ndax yow dañ lay fekk defoo dara ñu tuumaal na motif na yaa ko def te defoo dara ñu tëj la ci kaso bi waa kii def fang daj vidéo yi na fang ñu xëy na bàyyi nañ ko loolu fan la tege man nag maa ngi doog a gëm ne Sénégal maa ngi doog a gëm ne ku ma am nday ak ku ma amul nday moo fi am loolu moom na ko ñëpp nangu tey man am naa lu ma metti trop waaw ci mbirum Kaliphone mii dañ ko waroon a lijjanti teg ko ci yoon ndax xale bu jigéen bi ana ñu doon défendre Adji Sarr xanaa ñoom dañoo génn réew mi ah ana avocat bu gàtt beeg bopp bu rëy bi ana Hélène foo ne ana Tange Tandian foo ne ana kii nu mu tudd lu waaja ñetti pom ana nga fan nga ne gis nga seen rambaaj ak seen saytaane gii dana teer de lépp lu waay def nag te bëggoo ñu nettali ko bul ko tàmbali lii ngeen jëf ñaaw na lool ci réew mi ndax da ngeen a favoriser génn jigéen goo xëy ne kenn laalu ko kenn xoosu ko ngeen ni fenal nit guddi ak bëccëg suba ak ngoon faa nga dajji ki def taxaw ñëpp gis preuve yi ngeen aju da ngeen doon nu ko olof yi waxee sax da ngeen doon yor waaye yem ngeen kaa nag ñëw na ku bëgg kaa moo am kaa def kaa ngeen na defut kaa tibb sànni gi du jeexee noonu de séq na ko ñu bëri wax séq na ko ñu mën a wax séq na ko ñu xam li ñuy wax moom Kaliphone bu seddee ca kaw du seddee ca suuf aw taaram du mas a sedd ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant waa Guédé gépp Wan Bissaka maa ngi lay siyaar bu baax maa ngi sa koñ maa ngi lay nuyu di la siyaar di la encouragé gars yi rafetlu nañ sa liggéey maa ngi sant patriote yi fu mu mën di nekk ci àddina nañuy suivre site internet yi dëkk Touba jàppale président Sonko rek lañ xam bëgguñu la neen séntuwuñ ci la neen événement bu am dañuy dem génne ko seet wan ko Sénégalais yëpp te soxlawuñ ci dara ñu ngi leen di sant di leen gërëm wasalaam. ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo